بسم الله اسراي داي جوش اسنغ لا مجاخ ولا موانيكو الحمد لله وبالله سلاينا كادي اتا سينيرو يو ترانسفور بوبليك داي واو بن سيكتور بو خامني دال خامغو فيم نيك ني لا لاي وره نيسكو توغاتي نك بامو نيو داما نلا ديمب امنا تي امنا جامو خامني داي سيريموني دوفيرتور لا داما نلا نجيتو ريمي باسيدو جوماي جاخار فايمي لاي واو دال دي ناي وون نك ني ييغو كون تي والو ديم جيك ديكو غا ني جيلات نك سيني ريسبونسابيلتي دغ لا خولا تاميت فانيو جوغي واي اسيزيو اي نان تي خار نك اي كونكلوزيون دغل واو يو خامني يو دغل كتي لاي نك 24 هور يني كاني دغ لا الحاج مالين جاي داي واو ماغي داو لونو من لا لا واخ داما نلا وا مينيستير ترانسبور تريس على ايريه غوغي واو لو بريزيدان دو لا ريبليك بوغوندي تا واخكو داما نلا ديف نانكو باسكو نا والوم ديم جيك ديك غوغي اكسيدان اي بارينا لول بريزيدان دو لا ريبليك باسيلو جوماي كاخار فاي واو نينا غيس نا سينيغال جي والو ديم جيك ديك جي نيت ني سن ديم اك سن ديك سن والوم كارانغي غوغي دانتي وار دي ليغي سوا غون غودك بتيك غير بومو داك لا لا واخ دغ لا بريزيدان دو لا ريبليك نينا ميم بودي ساخ والوم انفراستركتور يي واو امنا تي يو خامني دغ لا ييم نا باخنا رافتنا واي اكسيدان اي دال ميغي كونتينيو دي امبا ليغي ني لي تاخنا باسون اكسلانس باسيلو جوماي جاخار فاي نينا بولو رك جوخون دي لوخو دغ افانير بو خامني بو باخ لاي نيك ساخ اي دورابل واو سي سيستيم ترانسبور بوبليك بي تي جامونو جو جاي سور كوتيدين هنا تيجي تيغي لي يونيفرسيتي بي واو داما ني لا مير مي دال سو بريسيون لا مار دي تالي نتا ديغنت تاك ديري دي اك ايتوديان واو ديم ييمو لا دكتور عبد الرحمن جوف دال ني دال نا خلوا سي اس كو جي تي نو جيم تي والو بوبليكاسيون ديكري بيغا خامني تي والو ريتريب لا واو انسيان سيرشير يي بون في دال ني خامني ني غيسغا دار نيو كومانسي رك دي فاي كون بورسي ندانك ندانك لا لا واخ في اك ñaar جاب كون نيت سيمين عبد الرحمن جوف ييمو تي نتا دا خامني ني غيسغا نيغا خامني دي سيني بوروم كير دانيو генا ادونا امنا تي بن دكري بو خامني داي ميغي ديك غير نيوم واو لو بوبل يي ركاني وايو دكري بيغا خامني ماكي سال دي كو سيني وون فيفريي بي نيو генي ني لي تي وا سي اس كو غي دكري با انا مو لا ديفيسيو ركاني امودو با داي واو ستال نا بوبوم با 7 8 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 لي كوتيدين دغ لا باسكو امودو با نينا جيني جامي ايتي ايبينغلي دان سوكان رابور دوديت واو واو لا فيردي غي ركاني امودو با داي ستال نا بوبوم لا لا واخ واو واو جافي اي كادو عثمان سونكو مومي ني اي كادو بري كامباني لا لا واخ واو امادو با تي 24 يني كاي واو نينا موسوما فالسيفي اي استاتستيك بيدجيتير بريمير مينيستر عثمان سونكو واو ني امادو با كوم كو نوني لا ديمي واو كاي ماي لا اوكازيون بو ستالي سا بوب نك لا ستال سا بوب ري كاي ماي لا اوكازيون اوبورتونيتي بو ري غير nga taxaw nak ci kanamu peuple sénégalais bi le daldi wax nga gis nga lolé man عثمان سونكو ab débat public la bëgg man عثمان سونكو man ak yow امادو با ñu daldi jakarlo eppelo la ilaha illallah waxtane walum situation économique réew mi le ak financière nga xamne yo amadou ba yen ñi yele ko taxat taxate rawati nak yow say responsabilité ñaf pièce la dé bul dem dé sonko dalay pièce boy dem lay wacce réew mi quotidienné défaitam bi ci élection présidentielle relation ak Macky Sall ak Ousmane Sonko état des finances publiques waaw amadou ba day patadal gele gene dé waaw waaw source ané am day waaw wacce na sonko yor yor yene kané lolé ké jarum sax ay demal dik parce que Ousmane Sonko néna ko may na la nak occasion ñaf parce que Ousmane Sonko day télé mu publier dal ci batam waaw néna le jeu du mythe et du combat politique par procuration ne saurait prospérer plus longtemps ñaw mot momé ñu néwon mo nek ta kaw ay combat politique yo xamné kon dang koy denkané way way lolé xamné né mën tawé li taxna man dal may na amadou ba milé occasion ngir nak mu taxaw kon ci kanamu peuple sénégalais bi lé dal di sétal bopam Ousmane Sonko yamu ja parce que ñi dal pastef ci day waaw néna débat public contradictoire man ak mom ñu face à face la la wax ñaf jakarlo ci situation économique et financière bi nga xamanteni ni ñom ñoko taxataxate waye mom tam ban cieur la am ci taxataxate go gay di ay responsabilité personnelle am la la wax ay dallah Ousmane Sonko yamu ci ndax tamu sel bi day waw neena lolé occasion lay dé ngir ay question yu bare bare ñu wax ta bokku na ci nak walum débilé xaliss bi nga xamne kon Sénégal dako yorel ay nit déficit public walum fiscalité walum souf walum mine walum carburant bâtiment salarial amadou baral nañu man ak mom Ousmane Sonko ñu jakarlo piège la dé ma nga taxaw ci xéer dé na la kañu sanante ba yëngu mu lay wacce le témoin yéne xaré deug la Ousmane Sonko day wona
amadou ba débat public waye amadou ba tay tontu na de neena ma sta falsifier la wax ni le ay statistique budgétaire mutuma satch alalu askanu ala wax ma suñu ma jambara mutuma la wax ni le ci ay rapport d'audit dima fengle dede dañi ne sen gouvernement bi le dafuñu fi dara ludul lambatu daf yeugal ay digue yo xamni leer na len ni mentane ci jamono jojje Dakar Express waw neena ndar gi hecc waw nit ñangay tidde direct news de amadou ba tay yekati na kaddom ci kaw critique le kané gouverner ce n'est pas accuser mais agir amadou ba wax lool waw néna gouverner dal nekul ay touma raté yengula la yene ka gi né jarno alsan sal day momi dafa sampal dënd ousmane sonko milé né ko bul ma daw ma lañu kalaaj Jean-Michel Sen waw danaka na jarno alsan sal milé du yak sonko kay man ak yow ñu def kon débat dal di ñakarlo dama né le directeur général azer gi lé mo sampal dënd jarno alsan sal la wax né ko débat bi kay man ak yow ay ndar rañi way wa li lan la te jamono jojje bet ganaru rewmi dey demb tang na last bu gan ngay dani dey waaw fanan na gudem gu ñeuk ca ka soba master termine yene ka ne democratie sénégalaise bi dey jam nañ ko demb un coup dur à la démocratie sénégalaise waaw bu gan ngay dani dey mujj nañ ko tej ca ka soba barkmi jazz ne bu gan ngay dani otage régime bi le régime mimi gaña ngay déraper terno bokum waaw neena xam nga ñi jité rewmi le non seulement dañu télé way dañu ragal mom bu gan ngay dani mo me danañu ko atté fanweri fan ci yoro octobre loxo ci poste flagrant délit way tam jaxar bi am tak der di outrage à agent Mamadou Massali waw néna mënu ño bank suñu loxo la la wax les égo yene ka né Amadou Ba dey bayiwul Macky Sall demb bayiwul Ousmane Sonko ba nopi na yëkëti mu soir am bu wex ca kaw né mom taxul dara le quotidien yene ka né Amadou Ba dey mujjina yékon ca kaw ring ba néna vision 2050 gi lé du yebbu réew mi ci kanam wal fajir né xolal ma ñaari doomu pennari ké ma nga Maroc ma nga Qatar Macky Sall Karim Wade dal ci internet bi lañ ko fassene tiédi wa wal fajir tay né lañ ñom pré nañu ngir organiser débat bi digënté Ousmane Sonko ak Amadou Ba enquête yene ka né Sonko dey sampal na ndënd Amadou Ba defié nako dé dëgg la box mobile waw né na fonctionnaire milliardaire Amadou Ba mi ñu tuumal dey wéki na tuumal Sonko wéddi lepp la la wax Sonko né ko lolu dal da guddou yow dal kañu débat kay rek man ak yow ñu Dakarlo l'observateur né bu gan ngay dali dey mi ngi ci guddou gu bëtt sétagul té jamono jojé yene kay groupe fitir mi jaagi né na dé ci fal dey dajawat nak Ousmane Sonko waaw le boy atune la du kay nak de te fal mi le day mu jubay wa sam sa kaddu le public yene ka ne batri mi jass ak ñu andal day wor nañ len de te fal mi le yak na eulugu politique de avenir politique de yak na mom te jamono jojje Ahmed Soussane Camara amna liberté provisoire yene ka gi ne jaf bu gan libéré Ahmed Soussane Camara a quoi joue l'état dem na ci football ba les ko yene ka ne kan moy wutu Aliou Cissé mi le Augustin Senghor waaw dal di lay ubbil nak approx ndolu ki de Hervé Renard français ba malako wax Habib Bey Omar Daf ay sénégalais lañ deug la Hervé Renard gi sénégal la dekk kon nak dañu wara jël suñu temps ngir tan nak entraîneur bu baax terminator né but ce soccer waaw sénégal day amna ndam décrocher na nak première victoire am ci coupe d'afrique des nations go ge but ce soccer 2024 niko kon demb ca urkada sen digënté ak malawi la sénégal a gagné 5-2 aw ndaw bit yu bari wa football nak duggal la waye bidié dé ak luñu bari bu len fatéré sul gaz du ko téré xéñ dar bi taxula rek ndax Sonko jomay té jomay moy Sonko bo paré mané ala yité